xamante ni wooy nga ko yaa ngi naa ni yàlla maa ngi lay ñaan nga leeralal ma samay bët may ma gisaat ndax ma mën a gis sama doom. parce que sama doom ba muy judd man gisuma ko ba léegi nii gisuma ko ma gis ba léegi nii sax ba léegi nii voix am laay déggu nii tee ko nii mais mënuma ko gisuma ko ba léegi. balaa nga xam li njëriñu bët nga dem ba ñàkk ko parce que. dama fàtte sama bopp bi mu ko déggee yéeg bi mu ñëwee keroog fii dama fàtte sama bopp moom laa doon xalaat parce que dafa nekk xale bu tuuti lii dab ko man damaa dem ba mag xam na xaw a mag tuuti mag la parce que sama kaw lal bii mu ñëw ànd ak jabaram après mu ñëw mu ne ma déggul sama woy bi ma woy ci téléphone la nekkoon. ko dégg ma déggul ko ba mu jeex ma jooy. dama jooy. asalaamaaleykum mbokk yi saxoo di seetaan Authentique Pro ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax amaat mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci seen télé bi nga xamante ni yéen a ko tàmmul seen bopp la chaîne leader muy Authentique Pro télé askan bi lu leen neex lu leen naqadi tiis ak bànneex naqar lépp incha allahu taala dala du leen si raw dala du leen si umb ndax Authentique Pro moo fi nekkal askan bi fu ngeen bëgg rek foofu lañ leen di teewalee. tey ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Colobane li ñu fi indi nag bokk na ci ki nga xamante ni moom mooy wuyoo ci turu Kéba di artiste bu mag boo xamante ni Sénégal ràññee nan ko extérieur tamit ràññee nan ko à travers clip bi nga xamante ni tourné woon na ko ba àdduna bi yëpp xàmmee ko ci waaye dafa am ndog-ndog boo xam ni da ko ci dal lépp loo xamante ni jaar-jaaramam la dinañ ci waxtaan moom mooy kan ak nan la ko mbir mi dalee léegi lay doon ci Authentique Pro nettali nag si gëmminu borom la dàqee man naar yaa ngi kilifa gaa ngi nii ma fas yéene jox ko rek mu nuyoo askanu Sénégal yi lay seetaan ak àdduna wërngal këpp sëñ Kéba maa ngi lay siyaar di la bégge bu baax a baax. salaamaaleykum maa ngi lay fay di am contentement trop di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu sa caméraman technicien bi tamit maam Cheikh di ko jox wàccuwaay bu baax a baax di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy suivre kii seen Authentique bi. di yàlla di leen siyaar bu wér di leen jox seen wàccuwaay kenn ku si nekk di am contentement trop ci fekki si bi ngeen ma fekki si fii Colobane waaw kontaan naa trop waaw di am mbégte. bi nga ñu woowee contacté ñu nee ñu da ngaa bëgg def vidéo ak Authentique Pro ndax da nga bëgg am message boo xam ne da nga kaa bëgg a lancé bi nga ñu woowee automatiquement maam Cheikh nga jot yan kàddu nga wéccanteeg maam Cheikh. waaw dama weccante moom kàddu yu am solo. waaw dëgg yàlla dama leen doon suivre lu bari waaw dama leen suivre lu bari ak sama soxna tamit dëgg yàlla te ñun nekk nañ ay ndaw nekk ci wàllu musique mi nekk ci métier bi di ci yëngu lool waaw ñu amoon benn koo xamante ne moo ñuy représenté woon daanaka moo nekk suñu ambassadeur muy Ablaye Mbaye yal na ko yàlla yërëm jéggal ko moom mi nga xam ni moo nekkoon suñu ambassadeur ñëpp lépp li nga xam ni moo ñu daan metti suñu côté art affaire yëpp dañ ñu ko daan joytul su lu bari ma xalaat loolu nag war naa mën a expliquer loolu tamit wax si tamit gars yi tamit pour ñu jàppale ñu tamit si côté boobu tamit waaw si wàllu musique bi. tey dañuy dugg directement ci li nga xamante ni moo la jot a dal muy ndog-ndog boobu ndax jamono ji ñuy àddu sénégalais yi di teewlu ak àdduna wërngël këpp da ngaa nekk silmaxa da nga daan gis mais gisatoo yan at nga amoon lii arrivé la. waaw boobu ba may dal 2019 la waaw 2019 la ma dal maa ngi am 93 saa yi nii 93 la nii waaw 2019 ba léegi 5 ans la mais man 1993 laa juddu waaw daanaka presque 30 ans waaw yàgg na lool boobu ba léegi nii. 2019 la dal bi mu lay dal jamono yooyu ci lan la fekk exactement ngay def. waaw ba may dal dafa fekk ma jàpp yoon di dem. 2019 la dal bi mu lay dal jamono yooyu ci lan la fekk exactement ngay def. waaw ba may dal dafa fekk ma jàpp yoon di dem parce que am na fi ñuy wax Colobane fii kër sëñ fi ñuy jaay café dama jàpp doon yoon parce que man dama Médina laa doon fréquenté lu si ëpp. benn jour ma jàpp yoon dem foofu yéen benn kaas café teeko di naan café gi di dox di dem avant maa jéggi tali bi nag parce que sama bopp bi bët yi di fulu sama bopp bi di métti après ma commencé di miir ma xool distance boobu noonu ak tali bi daal ma ne nii wóorul xaar ma jéem a toog ba dal daal doo ko jéggi dem après ma toog noonu gëmb lu yàgg nii rek après ba ma ximalu koo xool
laa gis image yu weex tàll sama bët yi naan gisatuma dara boobu après ma tàmbale di woote ku ma gis may woote grand ku ma gis yaakaar ni góor la wala jigéen après ci la benn waaye daal di gisee daal di ñëw si man laaj ma la ma dal après ma daal di ko koy wax mu ne ma ba xam ndax man su ma la téewee nii ndax dama mën a yóbbu seen kër ma ne ko waaw après mu daal di may téye di ma wombat ñu ànd ñëw ba may dugg si koñ bi sax am na kenn ku ma xam sax mais maa ngi doon def semblant bañ mu xam lu ma dal noonu après ma yëgsee ba dugg si biir kër gi fii rek sama papa ba mu gisee après mu commencé moom di jooy sama mag yi ak sama raq yi yooyu noonu. bi nga xoolee xool gisatoo dara sa bët yi weex mu leer ni la xàmmeetoo góor ak jigéen jamono yooyu noonu bi mu la dalee rek nga sentir ni man mii gisatuma sa xel ci lan la njëkk a dem. waaw sama xel si lu mu njëkk a dem doo xalaat ni yoon yi ma naan jaar fépp ma naan dem maa naan defal sama bopp si lépp waaw lépp lu sama borom daan dem rek ma naan ànd ak ñoom waaw daan liggéey di amal sama bopp yooyu noonu yëpp loolu laa doon ñëwoon xalaat tey jii yàlla teg na ma nattu sama bët yi muur na léegi fu ma war a dem rek mu nit déplacé wu jàpp sama loxo rek dama fa mën a yóbbu sama bopp loolu moo ñëwoon sama bopp ma ne kon tey jii ñàkk naa sama àdduna loolu moo nekkoon sama bopp ne du ko travailler automatiquement. bi nga dugg see si biir kër gi parents yi nan lañ ko yëgee ak seen waa kër ba commencé tàmbalee jooy. waaw parce que ba may te ñuy yëg escalier yi parce que paa bi am na ku nekkoon moom sama rakk bi am na ku ko gis xam naa ba waxee sama tur wax taxaw parce que paa bi xam naa da ko laaj lan la affaire yooyu xam naa ba ma ko wax expliqué après paa bi commencé di jooy ak yooyu noonu ñoom tamit commencé tàmbale di jooy parce que ku ko njëkk gis tamit moom tamit doon na jooy waaw. tey li ma lay laaj bokk na ci bi mu lay dal waaw li la dal nii ndax si sa famille la jóge dafa am ñu mu dal wala yow rek la ci dalagum ci famille bi. waaw dal na sama papa tamit sama papa tamit waaw moom dal na ko moom tamit quoi te moom tamit bët yi dafa muuru sama papa waaw bët yi dafa muuru yàgg na parce que moom sax mu ma doon expliqué ne ma ba ñu juddoo ñun docteur waxoon nañ ko pour mu andi say doom pour ñu xool leen ak yooyu noonu waaw dal na sama papa après mu dal ma nii moo tax may ñaan yàlla suñu borom yàlla ba mu dal beneen nit koo xamante ne sax xaw ma ko sax waaw yàlla ba mu dal kenn wallaahi ndax métti na trop. ndax yaakaaroo ni kon lu ngeen doon na la si famille bi la wala da nga xalaat ni da nga njort ni dafa am loo xamante ni xëy na moom moo waral li dal leen. waaw yaakaar na xam naa ni moom dono la quoi dono la parce que laaj naa ko moom tamit nee na si nijaayam la ko jëlee nijaayam tamit li moo ko daloon après mu dal ma man mii dal ma man mii sama benn grand frère sax moom tamit moom mi ngi dem nii rek mais tamit début bi la am nii quoi waaw parce que affaire feebaru dara la quoi tension oculaire glaucome bu fekkee teel nga si kii nii di suivre traitement bi mënuñu ko faj ba mu wér nag quoi mais ko début bi su ko gisee mën nañ ko laser wala ñu jox la traitement fu mu yem noonu mu bañ a defaat dara yem foofu rek. tey adduna bi yëpp ñu ngi lay seetaan à travers Authentique Prod. bi nga tàmbalee def musique di woy boobu silmaxa bi dal na la wala dalagul. waaw boobu noonu dal na ma mais parce que maa ngi koy tàmbalee 2015 musique bi mais siwaguma woon noonu dëgg yàlla siwaguma woon noonu maa ngi doon dem si affaire yi nànk-nànk di kii nii dem di yëngu. takkaleeg noonu parce que man dama doon jaay ay daal centenaire laa nekkoon doo fa liggéey si magasin yi foofu daan dem si dépôt yeeg yooyu noonu daanaka sax affaire yi fa la njëkk a déclenché sax parce que boo ne même nit sax bu la dara boo amul problème bët sax boo nekkee fu lëndëm nii sax bu yàggee boo génnee fu leer nii doo gis wala affaire yi doon kii noonu quoi après may dem noonu waaw bu ma duggee si musique bi nii nag tamit boobu siwaguma woon noonu dëgg yàlla. ñi nga xamante ni yaa ngi doon liggéeyandoo ak ñoom di dem di ñëw di jël say bagage di jaay nga leen di gis ñu lay gis ngeen di séq jàmm biñ ko déggee automatiquement mu toq seen nopp nan lañ réagir. waaw métti na leen nag trop waaw parce que foofu métti na leen trop waaw parce que centenaire ñu fa nekk ñëpp dañoo baax wax dëgg yàlla waaw ay borom baax lañ de wax dëgg yàlla métti na leen trop parce que man employé laa woon quoi si magasin bi laa doon toog nit ñëw wax carton bi la bëgg wax ma jaay ko jox xaalis patron génnee ko ay bagages am mu yóbbu ko yooyu noonu mais de temps dama fay dem nag dama fay dem bu ma gisee dañ may jàppale sax ñoom
waaw. sa patron bi nga daan liggéeyaaleel lii bu mu la dalee ndax dox na ay jéego yóbbu la hôpital ñu seetu la wala ñu faj la wala dox na ay tànkam ñëw ba fii si kër gi ngir ma sow la. non non defu ko parce que moom xam nga chinois la te chinois yi moom en général bu lay liggéeyal ñoom seen intérêt rek waaw boo demee ba mënatoo ñoom pour ñoom pare nañ ci waaw ñoom bokkuñoo kon ñun ñi sénégalais yi waaw xam ni sénégalais moom dafa am yërmande te sénégalais dafa baax pour dëgg yàlla waaw. mbir mi bi mu lay dal boobu jël nga soxna wala amagoo soxna. déedéet boobu jëlaguma soxna de boobu jëlaguma soxna mais ay 2019 waaw ay 2019 jamonoy couvre-feu bi jamonoy couvre-feu bi 2020 bu njëkk bi waaw boobu laa jël soxna daal waaw boobu laa jël soxna. soxna bi nga am macha allah dafa mel ne yàlla may na la ci doom bu góor ndax ñu ngi gis di seetaan sax clip bi nga xamante ni wooy nga ko yaa ngi naa ni yàlla maa ngi lay ñaan nga leeralal ma samay bët may ma gisaat ndax ma mën a gis sama doom lan moo indi xalaat boobu ba tax nga wax ko ak lan moo daw sa xol ak sa xalaat ba tax nga woy lu mel noonu. waaw doom moom du yàlla macha allah dafa nekk si xol tamit trop waaw parce que sama doom moom mi ngi judd man gisuma ko ba léegi nii gisuma ko ba dëgg yàlla moom mi ngi judd 2021 ba léegi gisoo ko ba léegi gisuma ko ba léegi gisuma ko day foog man daw ñëw si man di reetaan di kaf di def lu ne dëgg yàlla waaw loolu nag xam nga ah. ba muy judd gisuma ko dem naa sa hôpital bi ànd ak sama turandoom ak moom mi ngi judd 2021 le 20 mars affaire bi mooy dal 2019 jotuma ko gis ba léegi nii sax ba léegi nii voix am laay déggu nii tee ko nii mais bu nu ma ko gisuma ko ba léegi nii. way bi dama ne yàlla maa ngi lay ñaane nga may ma gis sama doome yàlla yaay borom jaam ñe waaw lii de wóor na ma léeg-léeg sama doom daw ñëw si man di foog man di reetaane xaw ma ndax dafa xees wala dafa ñuulee yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma gis ko ay yàlla yaay buure waaw loolu laa si wax. nan la demee ba xale bi feeñ ci clip bi. parce que léegi nag man li ma bëggoon a xam mooy woy bi nga woy clip bi nan la demee ba xale bi ñëw bokk ci clip bi ndax xale bi bu nekk si biir clip bi ndax moom mooy sa doom. waaw moom mooy sama doom parce que dafa naturel lépp dafa naturel dëgg yàlla dafa naturel. léegi lan moo tax nga choisir sa doom boobu feeñ si clip bi. parce que mooy li ma parce que lépp rek na doon lu naturel daal su ko defee mooy doon lu mooy ëpp njëriñ waaw parce que moom ba ñuy ñëw parce que maa ngi doon moom choisir ma ko woon sax mais bañ ma nee ñëw na si saa si parce que sama benn jarbaat laa jëloon si clip bi après automatiquement bañ ko ñëw na laajte na ma bañ ko ne sa bopp mi ngi si ginnaaw parce que clip fu ñu ko tourné ak fii sori si ginnaaw fa la ruq ba la après si la dawee ci la ko yaayam ànd téewee mu ñëw ba foofu daw comme ni faral di def ak man rek ñëw dugg noonu direct si filmage bi parce que ñu doon tourné clip bi fii ñoo dëkkandoo fii kenn ki xam na ko waaw bu baax ni moo tax ñu bàyyi ko noonu ba mu ñëwee noonu mu nekk lu naturel nag wax dëgg yàlla waaw. ñu gis artistes yu bëri dañuy improviser sur scène di woy loo xamante ni ñoom ñoo koy xalaatal seen bopp woy bii nii dañ la kaa bindal di la ko wax nga koy répété wala dafa ñëw sa xel rek nga woy. waaw wax dëgg yàlla woy bi kenn bindalu ma ko dëgg yàlla lu nekk sama xel la dama toog benn journée rek xalaat ak dëkk bi nu mel nii ak nit ñi foog nga def benn affaire boo xam ne pour sensibilisation nit ñi pour surtout ñu mën a xam parce que àdduna fii yaa ngi sa bakkan dara weesoogul waaw ñu yàlla mooy gët ñu bàyyi xel si loolu baax a baax parce que loolu dafa am solo trop dëgg yàlla. d'accord ñi nga xamante ni yàlla may na leen bët ñu ngi gis dara jotu leen ak yow mi nga xamante ni doon nga gis ba yàlla muur say bët gisatoo lan ngay wax ñooñu ban message nga leen di lancer. waaw dama leen di lancer ku si mën di jaamu yàlla bu baax a baax boo ko doon def fukk nga gën ko yokk nga ko dolli di jaamu yàlla bu baax a baax parce que nit moom ku si nekk chaque fois chaque instant rek war nga di sóoraale bàyyi xel lu ñëwagul parce que gis nañ ko fi nit dox ba si yàgg rek daanu dëgg yàlla gis nañ ko fi nit tàggoo dem dellu siwaatul moo tax à tout moment nit moom foo mënti nekk moom day sóoraale lu ñëwagul.
balaa nga xam li njëriñu bët nga dem ba ñàkk ko parce que bët daanaka mooy lépp ci nit nga am problème loxo am problème tànk wante bët mooy lépp bët mooy mbëtëru oto daal boo xasee ba ñàkk rek yow daanaka ñàkk nga sa lépp kon yàlla may bët dañ gën a jaamu yàlla bu baax a baax a baax te du sóoraale àdduna parce que àdduna kon ni ma ko waxee ci son bi ku ko jàpp la bàyyi ko balaa mu laa war na buur war na baadoo la war na ku nit ku ne waaw loolu lu am solo la ci nit waaw. fi ñu tëjee nag mooy Ablaye Mbaye jëm si yàlla bi nga xamante ni nekkoon na fii nekkoon silmaxa di woy ku nekk xamoon na digganteem ak yaayam mu bëggoon yaayam lool doon représenté ñi nga xamante ni ay silmaxa lañu tey Ablaye Mbaye nekkatu fi mu mel na da ngeen tumuranke ku leen di taxaw ku leen di jooyal lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko wax wala ngeen mëbët ko def dafa mel na seen kàddu dafa xaw a tumuranke yi ñuy nekk ay silmaxa taxawaayu Ablaye Mbaye noo ko jàngatee. waaw taxawaayu Ablaye Mbaye lu amoon solo la fii nii parce que man ak moom fu ñu dëkkee sorantewul noonu man ba may gis sax daan naa ko romb nii dëgg yàlla di ko gis nii muy toog dëgg yàlla daan naa ko gis nii moo tax lu may wax rek nit ku ne àdduna suy bàyyi xel si lu ne di sóoraale lu am solo la waaw xalaatuma woon ne tey jii sax naa dem sama bët muuru nit di ma womat parce que kon moom ni ñu ko daan womatee di ko yóbbu fu nekk muy dem waaw loolu tamit manqué nañu tamit trop te jàpp naa ni tamit ak actuellement nii ak ñi fi ne nii moom incha allah moom gëm naa ni moom comme ni ma ko waxee rek parce que man bëgg naa nekk ambassadeur handicap non voyant yi man tànk boobu ak position boobu laa taxawee dëgg yàlla pour nekk seen porteur de voix ba lépp loo xamante ne lu leen metti rek fu ñu amul fu ñu ko waxee rek man ma nekk seen porteur de voix dëgg yàlla looloo tax sax lu si ëpp may bëgg di am yenn émission yi gii nii pour di ko mën a def parce que am na ñoo xamante ne mënuñu wax amuñu ku leen waxal mais man loolu laa bëgg taxawee daal wax dëgg yàlla nekk seen porteur de voix après yooyu noonu daal mais sénégalais yi tamit moom wax dëgg yàlla man moom sant naa leen gërëm naa leen bu baax a baax a baax tax Sénégal dëkku yërmande la te ay borom xol yu rafet ñoo fi nekk waaw dëgg yàlla. sa biir koñ bi ngay jàmm santeeg say xarit say am di jàmm boobu yaa ngi gis ñu dem ba dégg ni xëy na gisatoo wala ñu gis la ñoom tamit seen cofeel ci yow. waaw ñoom daanaka seen cofeel sax léegi la gën a ëpp sax si man bu gaaw ko bu baax a baax a baax ni ndax koo si gis rek koo si gis da nga yaakaar kii moom a gën a bëgg sa morom bu dëgg yàlla Colobane fii parce que man maa sama soxna ñi ngi Fass fa laa logé maa moom dañoo jël néeg fa lañ nekk sama doom bi Fass moom fa dëkkee ba léegi ni ñoom tamit ñi ngi mel ni ñoom ku si nekk tamit foofu day mel ni moom gën a bëgg sa morom dëgg yàlla Fass fa si xale yu ndaw yi ba si mag sama doom bu ndaw bi sax moom foofu noonu da ngay yaakaar ni sax moom ku siw la wala ku kii nii waaw ku ñëpp ràññee ku ko gis da ngay kaf ak moom daw di ko kii nii sama soxna sa loolu la may wax mu ne ma sax doom jiidee dëgg yàlla moo la gën a siw waaw ndax nit ñi cofeel bi ñu am si man ak ñun nu ñu bëggee daal ak yooyu ak yërmande bi daal dëgg yàlla. man nag à ma part personnelle man maay lancé message bu mag boo xam ni mi ngi jëm ci artistes yi muy Baaba Maal Ismaïla Lo Youssou Ndour plus particulièrement Wally Seck Sidi Diop artistes yu mag yi fi nekk yëpp man maa ngi leen di talal loxo ci kaddu authentique pro di leen wax na ngeen ñëw Colobane ngeen seet si seen mbokk artiste bi ngeen jàmm santeeg moom ngeen waxtaan ak moom ndax seen mbokk la seen xarit la te si yéen a bokk benn métier boo gisee may lancer message bi nag dafa fekk ni moom jamono ji dafa tumuranke amul ku ko waxal amul ku ko taxaw te amul kenn koo xamante ni dimbali na ko rawatina artistes yi dama bëgg nag ngeen dox ay jéego ñëw ba fii ngeen gisante ak moom dina doon mbégte ci moom ngeen jàmm sante ak moom donte mosu leen gis donte am na ñoo xamante ni gis na leen waaye ngeen ñëw day rafet lool ndax xam naa ni loolu dina ko gën a may opportunité wala mbégte sax lépp lu mu doon def mu yokk ko parce que tey ku sañoon boo yéegee sur scène gis say fans ni ñuy bégganteeg yow daw laxasu la mais imaginer ki nga xamante ne yoroon na ay bët di woy di taxaw sur scène dem ba gisatul ay bët tant que yóbbuwun ko du xam fu mu jëm loolu metti na trop message boobu nag maa koy lancé artistes yi. waaw léegi man maa ngi lay laaj kàddu gi nga xamante ni moom ngay mujjee tàggatoo lan ngay wax say fans lan ngay wax artistes yi lan ngay wax mbokku sénégalais rawatina international. waaw di santaat ñëpp rek di leen gërëmaat yéen tamit bu baax a baax a baax waaw parce que daan waaw parce que sama carrière waaw parce que actuellement nii sax
am na ñoo xamante ne ñoo ma jël en charge ni si wàllum studio ak son gii nii mooy Tiger production Cheikh Tidiane Dramé moom ñoom Charles ak Vieux Diop ak ñoom Chris wax dëgg yàlla ñoom clip bi ñoom ñoo si def lépp ñoom moo ko defal si gratuite ba si zip xaam yi nga xam ne mooy borom studio bi ñoom daal ñoom jàppale na ma sama koñ fii tamit aw ma seen fay ak waa Fass ak waa Médina parce que donc organisé naa fii tamit concert fii mais fees na dell macha allah ndaxte tamit nekk ku ñàkk ñaan ku baax ndaxte artiste moom ñëw na fii. waaw ndaxte loolu waaw ñëw na fii fees dell dëgg yàlla mu réussir waaw mu réussir dëgg yàlla nee na tamit wante tamit Wally Seck tamit maa ngi koy tàllalaat loxo bu baax a baax parce que man daan naa dem Vogue par dimanche daan naa fa dem ay 2 heures du matin sama goro waaw sama goro moo mu doon yóbbu ba foofu mais pour nga gis ko du yomb parce que sécurité bu fa nekk moom dëgg yàlla seen liggéey lañuy def dëgg yàlla dem naa fa dugg ci biir may sa benn tëgg bi sama goro mais benn bi dañ ko jënd quoi ñu dugg dem naa fa 3 yoon pour mun ko gis mais mënu ma ko gis ba am na yoon ñëw na ci monument bi tamit mais mënu ma ko gis te moom tamit borom baax la borom xool bu rafet la maa ngi koy tàllal loxo tamit waaw maa ngi koy tàllal loxo pour tamit moom tamit su ma mënee jàppale Wally Seck bu jàppale ma parce que ba léegi pertu ma espoir waaw sama wàllu bët bi tamit nii ba léegi pertu ma si espoir waaw xaalis nee na trop wante bët bi man moom ëppal solo trop même fekkoon mën naa dem ba ay Maroc sax dem foofu fekkee wéru ma sant yàlla waaw fekkee wér naa tamit ma xam waaw parce que man médecin est-ce que mës nañ la laaj rek ni la boo fajee lii nii dina wér ba nga tàmbaliwaat gis ni nga doon gisee. non dëgg yàlla loolu sax maa ngi si santaale tamit kii madame Diop ophtalmologique CTO dëgg yàlla parce que moom tam bët bi tee na ko xool lu ma 2 heures de temps di ko xool parce que garab yëpp moom moo ko may man mosuma jënd garab foofu garab yëpp madame Diop moom moo koy may te ku ma fa yóbbu sax da koy xool ci gratuite parce que day am yërmande ak ñeemantal ci man mu nekkee xale nii wante xam nga nit moom boo nekkee jullit moom waroo bu sa perte espoir dëgg yàlla man tout le temps parce que sama papier médical yëpp maa ngi moom parce que dañ ne tension bët la mais xam nga nit ñi moom bu lay faj du la ne doo wér parce que bëggul tamit ngay nekk di xalaat wala di perte espoir mais man chaque jour maa ngi jàpp saa yu su ma xëyee dinaa gis pour gis sama doom yi chaque jour saa yu su ma xëyee war naa gis pour gis sama doom yi man li ma gën a bëgg yi tey dëgg-dëgg daal surtout côté faju bi nii sax fekkee mën naa dem Maroc jàppale ma si xaalis ndax neex na trop nag wante santé avant tout parce que am na waaw mooy faju bi quoi pour dem Maroc sax wala Tunisie faju ji foofu wax dëgg yàlla parce que actuellement ni sax projet yi moom ñi ngi si nii ñi ngi si am na ay projet yu bari yoo xam ne ñi ngi sama kanam nii dëgg yàlla. xam naa ni dama lay jox rek nga tàggatoo ñu ngi wax nag képp koo xamante ne bëgg na ko dimbali numéro yi ci suufu écran authentique produit bu ngeen ci wootee rek daa ngeen ñu jot moo xam billet nga ko bëgg a daggal mu dem Maroc faju ji pour amaat ay bëtam neex na lool moo xam dimbalu xaalis moo xam da nga koy jàppale tamit ci wàllu carrière am ñu ngi leen di talal lox numéro yi ngeen di gis ci suufu écran bi sa kàddu tàggatoo. waaw di leen santal bu baax sant yàlla bu baax di leen gërëm sant sama soxna bu baax a baax. jàppale na ma dimbali na ma wax dëgg yàlla te comprendre na ma sant sama goro yi nekk Fass jël nuyoo bi di ko teg ci bàjjan mooy kilifa kër gi ñoom papa ci ñoom ñëpp daal sama papa tamit maa ngi koy gërëm bu baax parce que moom sama xarit la waaw maa moom amuñu nëboo amuñu réeroo chaque jour maa moom fii laay toog su ma ñëwee ba guddi sama soxna ma ànd ak moom ak sama tuddaak ñu ñibbi dëgg yàlla di leen sant bu baax a baax seen teewaay fii di leen gërëm kon ni nga waxee rek képp ku ma bëgg jàppale rek maa lay tàllal loxo daal ñëpp xew ma kenn nag te Sénégalais yi ñëpp ay borom baax lañ te xolu yërmande lañ am dëgg yàlla waaw sant bu baax. wala. ok. ba tey ñu ngi fi nga xamante ni foofu mooy Colobane ci artiste bi nga xamante ni ñëwoon nañ ko seet si ñu ngi toog ak papam papa maa ngi lay bàyyi nga nuyonteeg Sénégalais yi wax yow yaay kan pour ñu xam la. man la Biaye naano Biaye lay may wooyee maa ngi dëkk Colobane fii sama doom bi Kéba maa ngi nuyu Sénégalais yëpp yéen mi fi nga ñëwoon yéen mi jël seen téléphone télé bi ñëw fii maa ngi leen nuyu di leen sant di leen ñaanal gudd fan ak wér seen liggéey bi yàlla mu jëm kanam bu baax a baax fi ngeen bëgg a yegg ngeen xalaat yàlla na yeggal leen ko foofu
wasalaam. kii sama doom la maa ko jur. farat yàlla sunnat Muhammad lii bi mu ko dalee dafa doon liggéey ci Chinois yi bu weer dee lu mu gagné lu mu tuuti tuuti sama loxo la koy teg ma delloo ko lu mu war a def boppam ma téye keroog bi muy ñëwee mu ne ma sama bët day fulu ma ne ko da ngay dem hôpital ci la commencé dem hôpital te affaire bi ñëw ci moom lu mu ñëwee ci man li ma dikkee loolu la ko dikkee ma di ko dalal nag gëmal yàlla jullit bu la dara dalee da ngay gëm yàlla yàlla ngay jëkki jiital loolu kontaan naa ci moom ci loolu bu mu amee loolu léegi kontaan naa moom ci loolu bu mu gëmee sama wax bu dégg sama wax te boobu ba léegi gisuma perturbation ci moom gisuma dara ci moom lu dul góor rek kon de loolu laa koy sant di ko gërëm mu góor gën a góor gën a gëm yàlla waaw nga xam ne li am rek yàlla rek waaw bu ko tekki benn doomu aadama nga xam ne yàlla rek moo si tañ def loolu ci nit kon loolu laa leen sant di leen gërëm di leen sant quoi waaw. li ko dal metti lool yow nga nekk silmaxa yàlla teg la silmaxa gisatoo sa lépp yaa ko daan defal sa bopp léegi dañ la koy defal moom mu doon liggéey di la defal lu bëree bëri maanaam awula noppal la ci lépp ci kër gi moom tamit yàlla teg ko silmaxa bi nga ko njëkkee yëg lan la def. moom kay dama fàtte sama bopp bi mu ko déggee yéeg bi mu ñëwee keroog fi dama fàtte sama bopp moom laa doon xalaat parce que dafa nekk xale bu tuuti lii dab ko man damaa dem ba mag xam na xaw a mag tuuti mag la parce que ma leen jure kay mag la mais moom laa doon xalaat sama bopp fàtte sama bopp loolu yëpp dama ci dellu lépp dellu ci yàlla ma xam ne yàlla moo ko mun moo ko sañ def kon donc naa dellu lépp ci yàlla gëm yàlla ma xam ne lépp nit boo doon jullit li la dal rek na nga gëm yàlla nga dellu yàlla lépp ci yàlla doo sonn doo def dara man loolu laa dundee ak moom bien vrai que jour boobu nit rek la keroog bu mu ñëwee foofu sama yaram daw na rongoñ génn na mais loolu yëpp dama jégalu yàlla tuubu ci yàlla ma xam ne yàlla lu mun ci doomu aadama kenn mënu ko moom mi la teg moo xam ne lu tax mu teg la ko kon donc sant yàlla rek dama sant yàlla gërëm doomu aadama yi nga xam ne gëstu nañu di ñu xool di dimbal def seen ñàkk parce que nit kenn mënul sa bopp dara balaa nga xam loolu dara dëpp la ci ngay soog a xam ne yàlla mooy àdduna du loo xam ne benn fan la donc jàppale bi ngeen jàppale nit ñi yéen tam ci man maa ngi leen sant di leen gërëm parce que wax dafa jafe ci man quoi waaw mun ma wax ju bari wax yoo xam ne ci téléphone ko mënul waaw. bis bi nga xamante ni sa doom génnee na clip wooy ci woyaale ci tamit yal na ma yàlla may sama bët leer ba ma mën a gisaat sama doom di ko ñaan yàlla bi mu ñëwee jox la ni la carrément damaa génnee wooy loo yëg. loolu fii laa toog sama kaw lal bi mu ñëw ànd ak jabaram après mu ñëw mu ne ma déglu sama woy bi ma woy ci téléphone la nekkoon daf ko dégg ma déglu ko ba mu jeex ma jooy dama jooy waxuma ko ne jooy naa sax parce que sama yaram moo daw ka lu mu doon wax ma ne ko de lii bu génnee dana sore trop te li ma ko wax noonu la amee sama yaram daf ci daw parce que li ko dal nii ba gisul doomam man sama caat moom rakkam bu jigéen noonu la demee gisuma ko waaw sama caat bu jigéen boobu seen yaay mi ngi dund ànd naa ak moom dem hôpital ba mu doon ci kii seen yaay moo jàpp sama loxo ma ànd ak moom pour def vaccination ci xale bi mais bi muy ñëwee xale bi ba léegi juddu ma mais léegi xale bi am naa 28 parce que 2019 la judd non 99 la judd mais mi ngi jàng góor man tam may góor ba fa fayal ba actuellement alhamdulilah rabbil alamin mi ngi cité mi ngi jàng tuuti mais alhamdulilah rabbil alamin maa ngi sant yàlla ba daal taxul gisuma loo xam ne ma def naa ko gisul loolu ci man parce que am na ñoo xam ne bu dara dal leen dañuy def loo xam ne li yàlla gërëmul yàlla santul te loolu du jëf julliti lépp loo xam ne del na la loo xam ne yàllaa ko teg nattu la na nga gëm ne yàlla moom natt mu la tegee natt boo ko tegoo yàlla mun na la ko oyofal man loolu laa ko toujours loolu laa koy conseillé sama doom bii muy Kéba te loolu la ñuy dundee fii ba léegi nii luñ fi am comme yéen ku mel nii comme yéen ngeen bàyyi seen temps bi yëpp ñëw ci ñun di ñu arrêté fii nii wax dëgg yàlla man daal yàlla laa leen bàyyal yàlla mu mën a fay yàlla fay leen man loolu rek laa leen mën a ñaanal waaw loolu rek laa mën a leen ñaanal sama cadeau daal
wax ji daal mënuma ko ci sorel lu bari quoi waaw mënuma ko ci loolu si bari maa ngi leen sant di leen gërëm daal vraiment sant naa leen gërëm naa leen yàlla na yàlla barkeel seen liggéey bi lépp loo xam ne ñaaw njoteke lu gàllankoor doomu aadama yàlla musal leen ci loolu te yàlla may leen gudd fan ak wér ak seen njaboot ak seen jaat bi yëpp liggéeykaay bi yàlla def barke foofu yàlla sutural leen foofu yàlla musal leen ci seetaan bu doomu aadama seetaan bu seetaan yàlla musal leen ko te yàlla may leen yokk ba yokkute da ngeen yëg seen bopp ci liggéey bi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf papa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kii ngeen gisoon léegi ñu dékk ko suñu micro mi ngi tudd suñu papa Naanu mooy papa yi Kéba artiste bi nga xamante ni mi ngi fii ci Colobane dégg ngeen lu mu wax yëpp ñun moom biñ ñëwee fii gis Kéba dañoo fàtte suñu bopp gis papa yi Kéba tamit dañoo fàtte suñu bopp ndax nga nekk papa doon mënal sa njaboot lépp silmaxa dal la ba gisatoo sa doom tamit nga amoon si moom espoir mi la daan defal lépp donte yow dem nga ba mënatoo dara moom it mbir mi dab ko mu nekk xale bu ndaw metti na trop sénégalais yi ay nit ñu baax lañu ñu ngi leen di talal loxo ngeen ñëw jàppale leen bu baax te am nañ ci yéen yaakaar am nañ ci yéen espoir te am naa yaakaar ni tamit incha allahu taala daa ngeen jàppale kii di papam ak ki nga xamante ni mooy Kéba ndax nag rien n'est trop tard mën na dem ba yóbbu musique sénégalaise au niveau international pourquoi pas ni ko Wally def ni ko Sidi Diop def Baba Maal Ismaïla Lo Youssou Ndour yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di xaar ci yéen nag ngeen ñëw defal ko teraanga jàppale ko bu baax jërë ngeen jëf